non naa waxaatam ni mballu taxut a bon. xam booy wax mballu dañuy yàgg ñu ko am ñëpp dañ naan man sëñ bi damaa bon baaxatuma non taxut a bon. ndeysaan mballu taxut a bon. mën a nekk natt xam nga suñu borom ku nekk lim lay. nattoo voilà ku nekk lay nattoo ñii dañoo def mballu ñi mu def la leneen ñi mu def la mais mballu taxut a bon. mën ngaa mballu sax gën a baax ku mballuwut. lu ñuy faj la luy wér la. mais maanaam néew kàttan boobu mu lay indil nag. waaw xam nga néew kàttan nan lay demee. maanaam awra bi day jóg nii de mais sidit bii si kaw du ko mën a taawoo. bu jógee rek 30 secondes rek day wàccaat ni ndax maanaam sidit bu mag bi moo am problème sidit ndaw yi moom da koy dimbali rek. waaw mais sidit bu mag boobu nag fekk fajoo ko. doo mën a sëy. yow noo koy fajee. waaw ñun dañ koy faj premièrement bi maanaam yi lañ koy faje xam nga ñun yokkuñu. waaw lii du yokk awra quoi day faj awra. day faj sidit. awra bu feebar. voilà awra bu feebar. da nga ko siy diw lii da nga ko siy diw di ko si diw di ko si diw boo si diw bu yàggee sidit bi day ñëwaat. am na loo garab goo xam da nga koy naan garab gi mooy tax mu dëgër mën a sëy lu yàgg.
Thank you.